aduna bu ñu nekk nii rafet na bépp xeetu rafet ak ay garabam yu verte géejam bu yaatu mala yi siy dund ak yeneen yu bari waaye bu weesoo loolu yépp aduna bi dafa yore tamit beneen kanam bu bokkul ak rafet ndax ci aduna la feebar am wasin bu metti soxorante yàqalaate liggéeyante ak yeneen yu doy waar waaye yàlla mi sàkk aduna bi ba pare wàcce ñu si xamoon na loolu yépp looloo tax mu wàccee ay ñaan ci aduna pour nit ñi di si faju di si njëriñu waaye ñaan yooyu du ñëpp ñoo xam ñu koy xam dañuy tarbiyu ay at di jàng alxuraan te Serigne Babacar Ndiaye bokk nañ si ñooñu ak Serigne Babacar Ndiaye moo xam muy tële néew kàttan mën na ko traiter ci 45 jours nga yëgaat sa bopp wala boog mu jox la si garabu jooni yi nga essayé ko gis ci sa bopp jigéen bu ëmb tamit bëgg am doom ci anam bu sedd te du metti du jafe Serigne Babacar Ndiaye am na ci ay garab yu baax a baax lii di ndoxum siti tamit hémorroïde interne ak externe faru rab coro rab xale buy lekk suuf te mënu ko bàyyi xale buy jooy rek tout le temps ñaan bu lay ubbi wërsëg nga am alal bu bari ak yeneen yu bari wool Serigne Babacar Ndiaye mu jàppale la si numéro bii di 77 453 52 94 wala 70 881 29 81 wala boog si 78 611 78 31 ak Serigne Babacar Ndiaye alxuraan sa aju dina faju si bu neexee yàlla.